mooy ruq yi laa wax de bokkul ak ñiy génn ci YouTube yeeg fu ne lu nit wax rek tontu leen. Parce que responsable yi dañoo ragal waaw. man dama ragal ñoom ñi ci def ñëpp dañoo ragal. C'est une façon de parler. am na loo xam ne boo amoon mu wóor ba ni colonel Cissé mii dana jël kolom gi laxas ci ndiggam mook ñun moo tax fayda rek waxuma la tontu waaye ku mu laaj nga am foo jaar ak moom sax def leen ko. parce que comédie baaxul. maa ngi koy wax Cheikh Tidiane Youm bi jóge Paris ma ne ko nañ porter plainte ñu bind lettre ci barreau des avocats ndax dafa am benn avocat ñu wax ak moom ci affaire Tivaouane pour mu dem jàppale ñoom maître Ousseynou Gueye mu d'accord ak ñun ba ñëw ba jël suñu dossier ba xam li ci dossier bi ba noppi dem ni day défendre léegi camp adverse bi mës nga gis loolu. waaye ñu ngi koy xaar on verra incha allah waaw dañuy jaar ci yoon ba noppi rek waaw di xaar nag ba xam ñi ñu yónnee ñun suñu courrier lu ñuy wax bu ñu teguwul ci yoon rek ñu woole leen ci et puis c'est tout waaw bu ko defee rek nag yàq yi dafa bari waaw pexe yi dafa bari mais bi ñu gën a jaaxal gannaaw nifaaqu al kuffaar bi taxoon yàlla ne qul yaa ayyuhal kaafiruun ak nifaaqul mushrikiin bi taxoon yàlla wax ne adh-dhaanina billahi dhanna as-saw waaye alayhim daairatu saw ak nifaaqul munaafiqiin yàlla ni jaahidil kuffaara wal munaafiqiin waghluz alayhim mu des nag nifaaqul kuramaa wa shurafaa kuramaa wa shurafaa mooy ñi ñu tudde tey sëriñ si di leen tudde kilifa yi te tey ji ñoom it ñoo nga ca biir nifaaq ga ñoom la yàlla tudde alxaa'iniin te inna allaha la yahdi kayda alxaa'iniin waaw te may xëy wor seen bopp wor yàlla wor ñu baax ñi pexe bu ñuy tëral boo demee ba ci biir gis ca seen ndox mais ñoom it ak seen àtte xëy na inna allaha la yahdi kayda alxaa'iniin waaye ñun it am na façon bu ñu mën a régler seen problème ndax la tax ñu def seen mbaadoolo fii sulli néew bi ba noppi gaaw dem jël GMI yóbbu leen kër Mbaye Sy Mansour ñu encercler foofa ñu laaj leen ñu ne ndax dañuy bañ Moustarchidine yi ñëw fi xam nañ ni lañu def jubul waaye am na loo xam ne ñun bis buñ ko doon faj ay gendarme ak policier duñ ko yëg duñu xam sax nu muy demee waaw respecté nañu nag gendarme yi respecté nañu policier yi bu ñu sañoon dara du dox suñu diggante ak ñoom rawatina am nañu suñuy njaboot ci seen biir waaye nag bu ñu demee ñoom itam ba yaakaaruñu lu dul fetal ay ministre de l'intérieur di leen jox ay ordre ministre de l'intérieur bu nga xam ne xamul sax luy boppam bu jógee rek di nuroog
gis nga depuis ñetti weer a ngi nii lu mat fukki scooter ak juróom lañ may booleel ñu may topp suba ak ngoon billaahi wal kitaab fukki scooter ak juróom ñu di ma topp même bu may ñëw Tiwaawan dinañ ma topp ba ci péage bi ñu soog a wàññeeku mais au nom de quoi dama leen di yërëm sax ndax naaj bu tàng bi ñi yore ay scooter yoo xam ne am na ci scooter yoo xam ni moom yóbbu leen ca kii ba rek moo jaadu waaw ñu nekk ceeg seen njañ yooyu le am na ci ñoo am njañ yoo xam ni dugal ci seen banti almet yooyu man ka ma ci gën a yërëm mooy soxna bu jigéen bi ndax loolu yëpp ci ay góor yow ngay benn jigéen ay góor di la togg noonu boo ko xoolee óomam yi di génn ci biti te defe na ni kat moo ca ne ma nga bokk saagam nag ma ne ko ñun waa FBI sax bu ñu toppoon li ñuy xam ëpp na billaahi wal kitaab mais ñoom dañu professionnel léeg-léeg ñuy jéem a mel ni ku lay réerantal bu la kii toppee ba càgg mu jàddulu fekk wax na keneen moom mu continuer yi fi dof yooyu walla mu taxaw lu mel ni dafa am lu paan di xool lu man leen waaw ma defoon ni jox nañ leen yu baax lu tax ngeen di taxaw lu mel ni ku paan le dara waaw wax la yu tuuti yooyu sonn ñetti weer billaahi ma leen ko wax ba bi ñuy ñëw ci tam xarit bi ñëw nañu ba ci péage bi wàññeeku au nom de quoi banaam na loo xam ne bu ma koy tëral mustarchid yi sax duñ ko yëg te nañu ñaan yàlla nag jàmm am bisi bu ma jógaatee xaw ma Gambie la koy nettalee xaw ma Mauritanie waaw ngeen déglu tooñ baaxul te it dañuy teg suñu lépp ci teguwaay ñu ngi koy wax ay responsable bërki démb maa ngi ciy waxtaan nag Cheikh Youm bi ñu wax leen fayda gu toll noonu ndax dañ ñu ñaan pour ñu def benn coalition boo xam ni waa kër Khalifa Sall lay doon waa kër Sonko waa PUR ak waa kër Ablaye Wade ñun ñeenti parti yi ñu def coalition pour jëm ci élection yi mais day jàll continuer d'accord na waaw waaye fayda bañ leen war a wax nag wax nañ leen ko parce que sunu parti du parti bu nit di utiliser nii rek pour régler ay problème am waaw parti la boo xam ne day tegu ci yoon ñu dem fi ñu jëm ñafe dëgg waaw te ngeen pare nag ci élection locale yi na ngeen pare Tiwaawoon la ñu bëgg a jël incha allah ne ñoom Serigne Ndiaye pare ne ñoom Malick pare ak ñi ci des ñëpp xam naa moo taxoon maire bi di ne xalaate di maye bàyyi te fa ca des ma ay ja dañ ko booleeg caayaam yëpp boo ko defee kon nag ngeen xam loolu te ngeen pare seen bopp ñu def face APR bu Macky Sall waaw te am sunu fayda gu day ni ku sàcc sunu élection dootu ko def baaba den waaw bu ko
defee kon nag moo tax ma wax leen tey du waxtaanu daara du waxtaanu lii defante biir la ñu ngay pare nag pour tontu mais maa ngi leen di xaar li gën garaaw ci àdduna bi xaajuguma ko wax bis buñ ca yeggee ñu xam ñoom ñëpp tout le monde am na ma benn nit di wax keroog jaaxle ni ma am na loo xam ne mënoon naa ko seenu ci ku ne ba mu des ci Maodo si ndax li Serigne Cheikh daj ci moom xanaa waroon na am reconnaissance may fàttali ko keroog bi Serigne Abdou di mer fii lu ne wax na ko ni Cheikh Tidiane ma dem Paris lu mat ñetti yoon bëgg koo gis mu lànk nanguwuma recevoir booba li dox seen diggante xam na ko mu ni waaye ma nga ne Maodo si ànd ak rakkam Mansour ñëw mu recevoir leen jël 50 millions may ko Maodo jël 20 millions jox ko Mansour muy rakkam Sëriñ Abdoy wax de di ca mer nit ki nag ni ma waaw loolu yëpp Sëriñ Cheikh def ko digganteem ak moom lu mel nii waroon naa am reconnaissance bokk surtout rawatina lii dafa am kayit ba noppi mu ne ko moo xam de am na reconnaissance amul reconnaissance moo xamu ko séqal ñoo xam waaw man daal maa ngi ak samay kayit et puis c'est tout moo tax tey baax na ñun li ñu xam bare na moom Serigne Abdou mu wax ma ci néegam ni ma Moustapha dafa tolloog nit buñ la boo xasee ba féetale la ko fokk rekk nga sagal ca sa bopp barke Cheikhul Khalifa moom ma ko wax ni ma waaye Macky Sall mia mu ne ma féetewuñu fen barke Cheikhul Khalifa moom ma ko wax mu ni ma lii moo fi def ñëpp naan li mu def Tiwaawan mu ni ma mere murit yi moo tax ak bëgg leen chantage moo tax mu def ko mu ni ma waaye xoolal mag ñu mel ni ñun mu ni ma bu gàmmu jotee mu yónnee fii 20 millions rek ni 5 millions pour man 5 millions pour Serigne Mbaye Sy Mansour 5 millions pour Maodo 5 millions pour Pape Malick waaw ma lay laaj ñun ñeenti ñii 5 millions lu ñuy jariñ surtout ci gàmmu parce que Cheikh al Khalifa moo ma ko wax fekk mu di ma wax situation bi muy dund ak li xew ci kër gi yëpp moo xam ko yu bari mu mer ko ñu ma am na bés fii mu ne ma keroog dama mujj ñaan sax nañu renvoyer réunion wu Koskas mu ne ma ndax réunion wu Koskas la woon ñuy pare gàmmu gi mu ni ma tëju naa fii 10 heures di xas sama waa kër ba 5 heures ba Bili Bay moom mujj ñëw ni ma waaw sëriñ bi xanaa da nga fàtte réunion bi mu ne ma te booba waa Gambeek waa Mauritanie ñëpp ñëw nañ ci réunion bi mu ne ma te booba ñoom Moustapha ñii laa doon xas wax leen carrément ni leen Moustapha bu Serigne Cheikh du seen morom waaw mu ngeen ko defee wujju it du ngeen dem ndax moom li mu war a defal maamam defal na ko ba noppi li mu war a defal baayam àdduna yëpp teg nañ ci bët waaw mu ni ko bi ci desit am na ngor gu day ni àlluwaam benn nawleem wala ku mu tollool rawuloo ko waaw mu ne ko yéen nag ngeen nekk fii rek di taxawaalu lu mu doon ngeen daw ci man pour ma régler ko ba noppi bëgg koo def moroom du ngeen dem yëpp moo ko nettali moom Serigne Abdou
ma tax na kon nag ku meral kuy waxal bu la neexee mais maa ngi lay xaar ndax yi gën a woyof rek laa génn waaw moo tax dégg naa benn njabootam bu jigéen dem ci YouTube bi waaw dal ci kaw kaatim naan waaw boo tooñee nitu yàlla mbartabaam dana la fekk ba ca biir bàmmeel am même mustarshid bu ko tontu ni ko waaw Seydina Cheikh bañ koy sulli ci bàmmeelam martaba kan martaba kana ko fa fekk amul lu muy tontu ndax waxu mer la wax bu ko defee kon nag waaw yéen seen bouton bi dafa mel ni moom dafa yàkkamti dafa bëgg a dem jihaad te jotagul du dëgg maam Cheikh waaw doomu Katim Touré bi ñuy wax Daba Touré wax na ko Cheikh bii mu ñëw wax ma ko ni ma gis naa Serigne Babacar mu ñëw foofu ci kër Soxna Sophie daal di ne dama bëggoon summeeku ma bëggoon ngeen abal ma néeg bu ma dugg ñëw bil ko néegu Serigne Cheikh mu dugg ci néegu Serigne Cheikh caabi ko toog tuuti daal di génn ak tenue bu kenn xamul daane ana Moustapha ñu woo ma ñëw mu ne ay ci ñu dem jihaad moom Serigne Babacar ay ci ñu dem jihaad waaw man defe ni loolu nag ëpp naa xeeb waaw baatu jihaadam boobu ëpp naa xeeb waaw bu ko defee kon nag na ñëpp pare pour jihaad rek nag waaw jaahidil kufaara wal munaafiqiin waaw waaw bu ko defee rek ngeen baal ma looloo tax yoruma kayit tey naa damay xuloo si waaw waaye dama ragal nag Khalifa Sarr dafa ragal ñoom Oustaz Cheikh ñii ñëpp dañoo ragal ak ñoom Cheikh Serigne Ndiaye ñii waaye ragaluñu woon ca bu jëkk ba def nañu l'essentiel tabarakallahu waaw tax na kon nag ñoom soxna Fatima ñu ngay pare waaw ak ñoom seen groupe yëpp waaw ñoom mboose it ña ngay pare waaw ay ca ñoom ñëpp nag waaw ba tax na kon nag ku fi jógee it day waxtaan wa nangam nga tegal ko cassette bi jarul di nettali tegal cassette bi rek mu déglu ne Moustapha Sy mooy wax waaw ana Cheikh ngeen bàyyi xel nag ni ñàkkuma teggin de yare di ko wuma itam moo tax gis naa ci biir YouTube bi am ñu bind ni Serigne Moustapha Sy demande pardon à Serigne Mbaye Sy Mansour ma ne ban Moustapha Sy dugg Sophie dem de ni Sophie dem liggéeyul ko loolu abadan man ma demande pardon Serigne Mbaye Sy Mansour
kon de ca bàmmeel ya la koy déggee. kenn laa dul demander pardon et on verra. kon nag yéen ñëpp surtout nag njaboot yi bokk ci ñun te bokk ci deret ji ngeen bàyyi xel seen bopp ndax yi ñuy wax ak yéen ñëpp xam naa ko waaw yóbbu la ci ruq di la jéem a lu ne ñu wax la ko waaw yéen kay ba ku ci duggul bu soobee yàlla walay lay ñëw ci sa kaw dina la bett waaw waaw deret teyetuñu fi Xalifa Saar bii mu ngi koy wax démb waaw ni yëf yi yéeg naa ni rek deret teyetu fi nit waaw kon nag bu fekkoon ni deret la tabbat yadaa Abu Lahabin du wàcc dëgg la wala du dëgg ndax Abu Lahab doomu bàyyu tëx la ci yonent bi waaw kon nag bàyyi xel rek du ñu tooñ nag waaye ku nekk waajalal sa bopp bis bu farata jotee may wax ak yéen waaw fu ma mënula yegg fu ma mënula yegg ma wax capitaine bi mu ñëw mu ànd ak Mam Babacar ànd ak Pape Cheikh Sarr ànd ak ñoom Moustapha Ndiaye bii ñu ñëw wax ak seen moroom ya ñu tolloon moo tax ci biir loolu maa ngi demandé capitaine mu wax doyen Ibou Gaye mag ñi bokkoon ci sécurité yépp te nekkatuñ fi ngeen jëli leen boole leen ak xale yi ngeen formé ngeen boole ñëpp ñu ñëw wuy si ma dimanche fii nii ci xayma bi ma wax ak ñoom waaw ndax bi yoon c'est la mobilisation waaw kenn du des waaw ñu ñëw fekk ma fii ngeen ñëw indi leen xool leen liste bi ngeen ñëw ñu ñëw wuyu ma waaw ma wax ak ñëpp waaw ñu jël sunuy disposition incha allah